bu njëkk ba dañ naan kii lii la kii la mais yooyu jeex na fi parce que cohésion sociale bu extraordinaire moom nga fiy gis ñi ñaa ngi demalante di xamalante tey bu nit amee xew groupement bi jël benn somme dem participer loolu volet social la. Assalamualaikum warahmatullah man maa ngi tudd Mohamed Mbow nekk ingénieur agricole dëkk fii ci dëkk bu ñuy wax Cissé Kaymor nag boo leen ko déggee mu ngi nekk ci commune Kaymor département Nioro du Rip région de Kaolack. tey nag comme nu ko sunu président waxee rek dañoo ñëwoon juste rek pour assister yi nga xam ne ni mooy seen remise de diplôme parce que lu tax mu am solo boo xoolee moom si lu muy yëngu mooy développement local te ni ko gars yi di waxee rek bay si sa weyi tànk te boo bëgg a développer benn gox il faut que nga def li ñuy wax diagnostic ba mu defee étude du milieu bi def diagnostic bi résultat yi lu mu ko jox mooy matière première bi nga xam ne nii moom la ñu am muy gox bi rawatina muy mbay mi nag ñun boo ko dégg fii en général sunu activité yëpp ci mbay culture hivernale bi lañ ko orienté muy mboq mi di gerte bi di dugub bi ak ñebbe bi mais ginnaaw ba ñu ko bayee gis nañ ne sunu jigéen ñi nga xam ne ñu jàmbaar lool nekk sunuy yaay nekk sunuy soxna bu ñu demee ba fin bi war ko commercialiser day xaw a am problème parce que problème de commercialisation si le président Birane Kébé am idée ne pourquoi pas waruñu mën a dugal volet formation bu ñu dugalee volet formation jàngal leen nan la ñuy transformer produits yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk exister te chaque jour que jëfee ñu koy gis ñu def ce qu'on appelle ajouter des valeurs ajoutées ci loolu noonu tey ci lañ ñëwee ci tool yi xool ensemble ban période ak ban étape la spéculation yi nga xam ne muy gerte gi ak mboq mi comme ni ngeen ko gisee fan la toll ak lan la laaj ci loolu tey ji indi na fi ay engrais juste rek pour ñu def ko ci mbay mi man koo booster nga xam ne au moins les rendements escomptés dina mën a prometteuse kon donc ci loolu lañu fi ñëwee tey aussi mu am leneen loo xam ne nii mu ngi fi muy en dehors du facteur économique maanaam le facteur social parce que tey jii boo xoolee le président mu ngi formaliser ay groupement ay OCB yi nga xam ne nii commune bi macha allah dëkk yi bëri na mais fédéré na leen ba groupement bi nga xam ne ku si nekk am na fa ay représentants yoo xam ne tey si session de formation yi ñuy def dinañ fa am ay représentants yooyu lu tax ñu jël leen parce que mënuñu jël yëpp former leen lor ensemble parce que lu ko président waxee sànq moyens yi dafa xaw a manqué mais dañuy jël ku si nekk si sa groupement ñu fédéré la indi la former la maanaam formation des formateurs kon donc loolu lañ ci jublu ñu buñ leen former ñoom dañuy dem former ji seen membre GIE muy lu am solo loolu nag buy ndaw nekk si gox di ko def dañ la war a mën a encourager rawatina man mii nga xam ne nii si milieu bi laa nekk kon donc boo xoolee daal en terme de résultat comme ni ko président waxee former lañ ay groupement formaliser nañ leen surtout la formalisation parce que nit ki boo koy dimbali il faut nga dimbali ko mu am kayit ginnaaw ba ñu amee kayit nee na war na leen defal ay formation sur chaîne de valeur bi yëpp la ñuy jël tey boo xoolee parce que développement boo ko xoolee taw ne dañuy ñëw rek dañuy commercialiser kese wala dañuy transformer kese mais ñun puisque ci filière agricole la ñu nekk de la semis jusqu'à la commercialisation segmentation boobu chaque formation am na benn segmentation boo xam ne moom la répondre kon donc ñu ngi koy remercier bu baax di encore une fois di wax ne jigéen ñi aussi jàmbaar lañu parce que depuis lors avec leurs maigres moyens moom la ñuy utiliser pour def ak defaat aussi saponification bi nga xam ne ni def nañ ko fi parce que période bii tey dama jàpp ne jigéen war na autonome tey lépp lu ñuy jëggaani waratuñ ko jëggaani lu tax parce que matière première bi nga xam ne lañ koy defee dafa exister déjà lu des rek mooy ñu jël ko mettre ko en valeur kon donc le président Birane Kébé ñu ngi koy remercier bu baax moom jëlul ay xaalis di maye
naam chaque jigéen mu ñëw jël 1000 francs wala 2000 francs jox la ko mais moom il crée ce qu'on appelle les facteurs de développement moom conditions yi nga xam ne ni moom la jàpp ne buñ ko boolee assainir milieu bi wan leen ko nga xam ne xamuñu ko woon tey buñ leen ko wonee jiital leen gunge leen rek yaakaar naa résultat dina am parce que loolu moom yaakaar naa ne wee di gis bokkul si jigéen ñaa ngi nii ñoom ñëpp a ngi nii ñoom ñëpp ay témoins lañ gis nañ action yu muy def nit ki nag la may wax aussi moom laay continuer di ko wax man ci développement rural si laa nekk coach damay coach ay GIE mais ñi nga xam ne la ñuy former bu leen xool kese xaalis mais relation bi parce que am na ay ennemis bëgguma ko tudd mais en général bu njëkk ba dañ naan kii lii la kii la mais yooyu jeex na fi parce que cohésion sociale bu extraordinaire moom nga fii gis ñi ñaa ngi demalante di xamalante tey bu ñu amee xew groupement bi jël benn somme dem participer loolu volet social la kon taw ne ñun xaalis donc moom la ñuy wër mais aussi liy boole nit ñi aussi li leen di fédéré parce que ensemble yaakaar naa ne ñun ñëpp dinañ mën a am résultat yi nga xam ne moom la ñu bëgg benn résultat donc la ñu soxla le développement du Sénégal en général mais nag mënuñu développer Sénégal tant que ñu ngi sous-estimer ce qu'on appelle l'agriculture familiale moom mooy base bi mooy pré-base bi aussi kon donc loolu laa amoon ci kàddu yu may participer di ko wax encore une fois nañu ko gën a dooleel Birane Kébé muy président bi mooy dooleel suñu bopp parce que ku la jox ndékki bu la diggee añ yaakaar naa ne maa ngi leen di remercier bu baax di leen remercier aussi yéen média bi parce que aussi lii dafa am solo parce que fekkoon ne yow ñëwu leen fi aussi visibilité du am parce que communication bi aussi moom mooy jàllale information bi surtout la bonne communication kon donc vous êtes meilleur dañ leen di ñaanal yàlla aussi ngeen doon bu dee site ngeen nekk ay télé yoo xam ne da ngeen am ay renommée internationale merci beaucoup jërë ngeen jëf